kii duñ ko présenté Sénégal Sada Ndiaye sama xarit Sada Ndiaye bu Dunya FM Sada jataay bi tey noo ko jàngatee ak DTV ak Happy Time. jërëjëf Maodo Pam tey jotaay boo xam ne jotaay bu neex la parce que lii day firndeel parce que Inde yi tey bu ñuy célébrer seen 69e année yoo xam ne ba ñu daggee buumu njaam gi di seen indépendance tey Inde fii yëpp booloo nekk benn bopp lëkkaloo ànd ak Inde yi pour fêter loolu mën naa ne bés bu neex la bés boo xam ne tey vraiment dañu kontaan comme la ma la waxoon Pam rek laa lay wax am na ñoo xam ne comprendre ñu pourquoi Sénégalais yi toujours damay insister ci loolu di toppaaye Indo mais du dara ñaari culture yu bokk la du question dañoo génn xeet dañoo jël suñu culture def ko suñu biir xol jëlaat culture yu jàmbur dolle ko parce que dafa nekk ñaari culture yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay li ngay gis ci Indo bi da nga koy gis ci olof bi vraiment ñu bokk lu bëri looloo tax ñun ñu tànn Indo parce que Sénégalais yi day bëgg fecc bëgg wëy yooyu yëpp ñu bëgg ko tey jii ñu war a ànd ak Inde yi fêter seen anniversaire indépendance ndax ñun tamit le 4 avril ba jotee Inde yi dañuy ñëw boole ko ak ñun ñu fêter ne ko kon ñun génn ñu xeet tey jii fii boo xoolee nit ñaa ngi nii di ñëw fii tey tuq su bon ku saañ gëreer lay nekk. merci Sada Ndiaye wax ji rafet na merci beaucoup. jërëjëf.